Yerwa goe jabarwan ke khajana Yerwa goe jabarwan ke khajana Mu yegg ci daj depp bi moy Modlo Ouma Sène ñu ko nara bëré le 28 juillet 2019. Autant pour moi ñëpp xam nañ ni Modlo ñu ngi joggé ci combat bu metti mujjé ko ñaak. Cette fois-ci, mon nara bëri waat ak combat bi ñu moy combat royal ci digënté mak Ouma Sène mi nga xamné jottona am ci mom ndam Ouma Sène ñu waat pour jëng revanche am on père combat bu mo ñu koy dégotiké combat bi metti bi dëgg dëgg ci Modlo la dal ndax Ouma Sène ko xamni bo daané bayyi lamb bo daano bayyi lamb amato traction ci lamb té combat bobu moy dernier combat bu su daané day ba suñ ko daané mu ba té mo daan té mom dañ ko daanon mu joggé ci daan roi des arènes bi daan Modlo ñaari yoon balla gay dafa def Modlo aller ak retour balla gay Ouma Sène def ko aller ak retour kon bis bobu ci Modlo lay gëna bis parce que Modlo mo joggé ci défaite bu mag li tax nak ñu jël loko combat bobu xawmu ko man parce que lecture bima xamone ci lamb ñun biñuy and ak yass so joggé ci combat bu mag so daané ma nga daan dañ lay wutal adversaire bu ndaw nga daanat ba ay tatchu ndax lamb day am défaite yo xam daf lay reer lo ci lamb combat la bo xamni combat wu mut lolu aller ak retour combat wu mut lolu ci bis bi ak après avant bis bi ak pendant ak après mut lolu mom combat bi parce que mom mo dan Ouma Sène djel bu reuy Ouma Sène dan ballagay ñaari yoon ballagay dik dan Modlo ñaari yoon li tax nak mu dis ci Modlo parce que mom momu jëdanu ci ballagay té ko xamni Modlo dafa déssé ci kanam fukki at ak juroom wala fukki at ak juroom ben ci lamb té Ouma Sène bu dané ba su daano ba parce que ñu bari dañ yaakaaran né Ouma Sène jéxal na ci lamb ci nak ci rumeur lima en tout cas lima xam moy parce que ñun Ouma Sène xam nañ combat bi man woor na ma ni Ouma Sène bu ko ci yalla maye ndam day bayyi lamb su ci jëlé defé man na bayyi lamb mais 90% su gatsu daane lo da fay bayyi lamb parce que su daane lo continue yobbu rawa roi bi yobbu roi des arènes kërëm day ñu créer benen roi des arènes mais day ba ñaari combat yo ñu nguma laaj muy combat wu Modlo ak balla ak Ouma Sène combat bu neex la Modlo nak ko am mérite la ndax Modlo wax na ni gudul reuy détermination ak pass pass ak fit motax mu daan daanan yépp xol famu ag bombardier xol famu ag Ouma Sène xol famu ag giri bourgo lolou fa nga don daanan am pass pass ak sañ sañ do ko man ko am mérite la waye mi ngi bëré combat bu maga mag bu danser ci mom ndax ko xamni ki ngay bëré bu daané ba bu daano ba koku da fay dis ci yow lenn rek ku ci gënné mu bayé ko bëré bi jël dumay mba mu jël dumay bayé ko bëré bi waye ñom ñaar ku ci bëgg jël bëré bi jël dumay man nga am choono kon suñu mbokk internet ñoo koy déggandé rawati na suñu mbokk internet yi ñuy suivre à travers globalactu.net l'émission tire à sa fin ñu am mbété ci disponibilité bi nga xamné suñu père Khalim Sambu moo ñu ko accordé tay ñëpp xam nañ né amul jot aljuma li joggé France mu bayé leppam mu né accordé ñu leppam ngir jakarlo bi seen émission soutenir bi mon père ma bayila nga tagoto ak suñu mbokk internet yi sa dernier cadeau jerejeuf di am rek mbekti mu reuy di sante yalla sama borom bu baax di julli ci yonenti bi ali salatu wassalam di ñaanal suma wajur di sama yaay bi jitu ji yalla sunu borom tabal ko aljana fi daw ci te yok ay leeram ci barsak di ñaanal sama wayjuru goor di alhaji dam sam bi fi dess yalla sunu borom may ko fan guddu ba ca kanam di ndokel sama ñaari soxna ak sama ay dom di len féliciter ci temps biñ ma jox ci adina ma jël suma tayeb def ko ci lamb ba retraite tay ji la jël suma retraite la am juroom benn fukkat liggéey ci lamb 40 ans té jafé won na trop ndax bo duggé ci média site télévision nationale muy média d'état da ngay nek professionnel ba para am dimbalu yalla pour man ci genn parce que jamono ju ne man nga dugg kasso man nga dé kon ma ngi féliciter suma soxna yi ak sumay dom ci temps bima len privé suma bop
ci fukki at ak djuroom ñent yi nga xamni 19 ans yi nga xam def nako ci télé ak 30 ans yi ma def ci radio yer wa ko e jabar wan ge ga jana e yer wa ko e jabar wan ge ge